ok salamalekum salamalekum mbokk yi suñu site bamba fo ñu ngi leen di bëggé bu baaxa baax ñi nga am bëgg content rek topal leen seen journée tay fi ñi waxa gënné ñu ngi taxaw ka suñu benen responsable nek fi ni ci bamba jallen di ko xam ci abib diop abib ginaaw buñu la nuyo ziar la ja dañu ñëw rek xek ak yow quelques temps moy rek loñu mëna wax ci ci solo ci bis tay bis bu am solo la ci askanu bamba jallen askanu ko ñu parce que set dafa bokku ci li nga xam do dundal do adam parce que set ak xexal bon tay su fekke am na journée bu tollu ni maire tay ak ci pexem ak ci ay djego mu lijeenti ba UGC ñew fi pour fassiyena collaborer ak population bamba jallen ni genn lepp li mbal lepp li ord bi vraiment lolu nga ci ngalam bisu mbecc la bisu contente la waye nak liñ ci gëna bëgg itam aussi du genn mbal bi kess mais liñu bëgg aussi buñu genné mbal bi paré mbal bi bu mu ñëwaat bu dëkk parce que mbal bi ci kër lay genné ñew ci mbedd tay borom kër yi bëgg nañ aussi ñu itam ñu am matuway bu toll ay saako def ko ci biir kër yi di def seen mbal bu réew bu ñu genn ko ci Allah parce que tay liñu def ni ngir ñu askan la mais du ngir ñu mer du ngir ñu tamé ngir ñu askan la bon vraiment lolu bis bu neex la ci ñun bis bu dëkk la ci ñun parce que bo sété rek contane ok abi contribution bi amna solo mais en tant que président CDS loñu mëna wax ci li nga xamanteni ciat gi nga xamanteni mu ngi am fi ni ci biir dëkk bi waaw loolu mom comme ni ma la ko waxé rek parce que ñun su fekké walu wër geeram lañu yoré wër geeram set daf ci bok parce que bo setul do wër parce que fièvre yu bari mu ngi laqatu ci ginaaw mbal ci ginaaw santé bon biñ ko défé ñun wa hôpital lañ koy défal wa santé lañ koy défal parce que tay buñu sañon duñu am benn malade suñu objectif mom moy fexé ba tay askan bi buñu fébar wala même bu fébar mën ci ñak buñu fébaré mëna gawa fañ té nak bu féké sét na da fay am yu bëré bëgg daf ñukoy wañi kon vraiment li bis bu am solo la pour wax té mais bis bu am solo la pour population bamba tan après li ni su démé bi nga xamanteni sét sétal bi dem na ba xamanteni amna légui sét nek fi lan ngay dénk askan yi pour ñu baña tilmat ci ñu bëna moy dénk rek dama koy dénk askan du ko dénk sama bop man dama bëgg sax ñin suñu jëmi wo en tant que ay jeune ñu jël ci ñi responsabilité parce yene ba ben seugum bu amat ci bi dekk parce que li mosol nañ ko fi def mais seugni amat nañ ci dekk ñu ko fay defat nima la ko waxe ci jël ben bi moy ñu joge ci kër yi ñokoy genn ci kër yi dug ci bet bon nak ñun seugni bokku ñun ñi nga xam tay ñoy fumé ko ñoo pour dafa dekk war nañ dug ci len wax len ñeen buñu gisé ko xamne mu ngi sax tur mbal ci dekk bi ñu fassiyene jamm bo ak mo lay jox ay amat yo xamanteni ba kenen du ko def parce que mbal bi dafa wara jex dekk parce que tay mairie tagna ben bak bo xamanteni def lu mbal bi bu am sa mbal mu nga jël bu bari nga jël jerejef.